بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما نانغين دغلو ما ديلو تفنتا ابداج بصائر سديبات جولي غنون مات نانغين دغلو ما ديلو تفنتا ابداج بصائر سديبات جولي غنون مات damay walbati mboolem way li soodaan ba fem yépp di baatin bu jar di seetaan dama romb kuy seetal mu naa ma kay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj ma seen mbir ma mu jiital jarul xaay ngaañ ma faf jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuubaa faral jéebalu moo gën torox su boobaa ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen juuj njaaj defal xamdi bi yàlla ak sëriñ Tuubaa te yónneen di sa wommat nga jublu Tuubaa ilaa baariyukum yaa unaasu tuuboo wa koonoo maa sayxi lohoo aniiboo muhayyaahu ka barrin ne leen ko taafeer xawaa jawara usnin ma may ko téeméer ku seetal ngërëmam dey lu la neex laaj dangay saafu di ceebuy na loo puuj paaj kilee jar joxe say yëf ba def yoxoy neen xaddun yàgg li ci biiram du tee ma ngay benn kilee jar fase dunyaa te jëm cooxuraa te sàkkuy ngërëmam ndax nga làq bu suraa kilee jar di ko way mooy xadiimu xaddnaan te maa dib géwalam moo selak lu mbaajaan abul faadilu xaqan xadiimu taaha wasaasibtu abibi wanaa la jaaha satub balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaramub sangi mbàkke yi sangub sëriñ daam ca xob kër maharam mooy digal ba nuy raas ñi teew ak ñi fi teewul xasal du seen maas ma way ndaa ma la gàttoon te géeti waa faas te raw yaarami faas ak rijaali mukk naas alaa lam tara aynaa ya misla sayxi kamaalan wa jamaalan asaala wasxi sëriñ Bamba du seen màppandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bi boroom xaras maas sëriñ Bamba du seen màppandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bi boroom xaras maas pirim jës bu ma lam wax danaa ko njambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yayoo taas dama yab ci saxaaram te laa jumay paas sëriñ bee kënu roog Mustafa ba ci mool te deexul wanguloon settaxul ba dim jool sa gaayub ti ne gàttay na muy jateeg maar te baatam dana collet ba tiime laxyaar rayul tuuti wuloon gàttuloon ba dib duuñ bu daaree du ko kekku dadaa soxoo muuñ dax ko hóo bisanaa yaa usaaru laylaa aw siraaju salaamin anaara laylaa dadaa muuru di yor yatti kaale yuy joor rawan yaa nga ko daafee te wàllu ndey joor sumuuraay ba ni melxet sikim ba ni laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas te xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul yaram waa ngara tax mel na jaani ngoolool te leelug yaramam tax na cër ya xeereer dadaa jolli ci baatin ba sàkki ceeñeer te arxar kanamam day nuroog magum weer te noorug bakkanam day nuroog goros naar gëtam yaa gëna lamsal duroog du geesoo boroom kersa la woon daawul dox diriisoo sëriñ Bamba du geesoo gëtam la daa xool di jàllar bi di lamsal du xoole niw mool doxinam dafa sempal mu jekk ay peer bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir melaw tànk ya réggul la sul faful nooj saxoom jàppataxoon lax ya lax ba sew ruuj
te jéegoom ya du jéggeetu yoonu jàkkaam ca tempam mala xalaate yoonu lislaam walam yan soo masyan bi ardi Tuuba walan yablu xatoolan jibaale leebaa te leebur baruloon moom darul xanaa teey te làmmeñ wataqul kum waxal dalay deey loxoo nooru jalaalin yuri jalaala loo nooru jamaalin yuri jamaala fitam waa gën a rëy mel ne Abdu jàmbaar xamul soxla ci kapteen waree wi sordaar ci kun lay telefok xel ma raw na deppees xolam baa gën a leer làmp buñ defal mees su cër yey nelawit xol ba moom ma ngay xool bu nekkul di bindit boo ma ngay yëri mool su gat yey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci ay soom te Layla du ko tee dem ca peeyi diiwaan ca pasyon ya ñu sàkkar rijal ya lay naan laxat habba miyaaha rijaali ayba kama maso soraaban asaala ayba borom taar bi la semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan te semmal na ñi daaway xaraab ca daymaan te jaaxal na ñi daaway xajam ci soodaan te yaaram ya fi daaway nga niili xaddnaan kaboo sayri wa kahbun géwal baasaan bu tawreetu ñawaatoon nga mel ne Muusaa bu Injiilu ñawaatoon nga far di Iisaa sa mbooraay gi nga làmboo ba mel ne Daawuud te Furxaanu nga yeesal ba far di Mahmuud sa géejug xekamit raw na géeju Luqmaan sa waxtaanu hadiisit sewal na Nuxmaan xasaayid yi nga taalif mënee su koo mool xajaayib yi nga feeñal mënee su koo jeel sa téerey xasidaay mbooti law yi maxfuus borom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees ca mulkook malakoon ngay fanaane majjaal malaakay jabaroot wër la far di sabbaal xawaariq ya fi yónnin ya dan xare yi baax xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax muxjisaatu rasuuli sa xeeti xar baax xanaa yow dam Mbàkke gënii fu laa baax la yonen note woon nooni buuri xaqtaan la saawaay note mbaaxan fa Daaru Marnaan sa mbootum xalimaa raw da boosu Muusaa te way dee ya nga dekkal te woon na Iisaa ndekoo tafli sa lor wi tofal ko bosuraa mu tàggoog lori duniyaa kasaaka oxraa la nooxen ya begaalam ga ful ku masxoon la saawaay defi taalif ci ful ku masxoon la yoonus note géejëm ba jën wasab baal la saawaay note galwaa ñi yeb ko ciy gaal la Ibrahima def taali gaayi Namruus la def làbbe ya daa wax ko maaki mem soos maqaamaatu ko xabbat liman tajallaa xanil jiili fa waylun liman tawallaa karaamaati rijaaley sa mboobitam néeg palaas yañ war a màggal la say goney toog maqaamam jiilaaney sa tambutal peeñ karaamay kii jaaney sa ban wi ngay xeeñ maqaamam jiilaaney sa tambutal peeñ karaamay tiijaaney sa ban wi ngay xeeñ karaamaati junney déegi mbooti tey fóor ci sagraw nga ko làmboo te taxti laa foor kilaa doy ngërëmal xawsu yaa ko ràngoo mbalaanum njëriñal xut bu yaa ko sangoo karaamay bii daane ngëneelu soo daan tuxal nañ ko ci waa Mbàkke Bamba yaa daan karaamay bii daane ngëneelu soo daan tuxal nañ ko ci waa Mbàkke Bamba yaa daan faral xat musa way wi teyam fi Muusaa ndoloolim limitam doo ko xam ba dem saa ndekay rek jaxateeg Samba Jaara sun maam wayoon nañ ko ba làccal te yaa ngi way daam jullil nag ci rasuulil ilaahi taaha salaatan wa salaaman te ñaan ko jaaha jullil nag ci rasuulil ilaahi taaha
salaatan wa salaaman te ñaan ko jaaha subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin